بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه bokki tedd yi ginnaaw bi ñu sante suñu borom tabaraka wa taala di ko jéggul suñu mboolee mi rëcc di ko ñaan itam mu julli te sëlmalal ñu suñu yenent bu tedd ba salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ak waa këram ak saxaabaam ak képp koo xamante ne kii topp na ci seen yoon di ca jéem a góorgóorlu ba keroog bis penc ci taxaw naka noonu itam ñu ngi koy ñaan mu defal ñu alquranul karim di téeram bu tedd bi nga xamante ne kii bi nga xamante ne bi képp ku bëgg a amuk tedd nga képp ku bëgg a tedd adduna ak alaxira jàppal ci téere boobu mooy ca ba dëgër këcc mi ngi noonu ndax téere boobu kat mooy téere bi nga xamante ne bi yàlla du safoo nit mukk lu dul nit ki jox na yitte téere boobu waaw kon dañ ci bàyyi xel baax bu mbokk yi dund gi dafa gàtt gis ngeen li dee ci ay nit fan rawatina ndaw ñi kon nañ ci góorgóorlu fexe defaraat suñu relation ak alquranul karim nañ ci góorgóorlu mbokk yi adduna bi dafa jeex ba pare léegi diggante ajjuma ak ajjuma gis nga ni mu gaawee diggante tabaski ni mu gaawee kon nag nañ ci profité defaraat suñu relation ak alquran karim balaa dee dañu bett fekk ne alquran nekk na suñu waay ba bu ñu tàmbale suñu bàmmeel yële nga xamante ne ma nga ñuy xaar ñu nekk fa ñun dong alquran karim ñëw nekk fa wéttal bi nga xamante ne bi moo ñuy wéttali mi ngi noonu ginnaaw ci loolu ñi ngi ñaanal mbokk yëpp itam fépp fu ñu mënti nekk yàlla defal leen barke ci seen mboolee mi mbir yàlla defal leen dégg nga ak yomb ci seen mboolee mi mbir itam mi ngi noonu yàlla defal leen sutura adduna ak alaxira dafa leen gudd fan bu ànd ak wér ak wérle ak wërsëg bu yaatu boo xamante ne bi day ànd ak barke mi ngi noonu ginnaaw ci loolu kon dellu si nañ ci beneen jotaay ci seen jotaay yi nga xamante ne mooy jotaayu alquranul karim mu mel ni suñu borom tabaraka wa taala ci ndimbalam defaloon nañ tawfiq bañ jot caa am luy tolloog juróom jotaay ba tey war a nekk suñu juróom benneelu jotaay ci kàttan suñu borom tabaraka wa taala mi kon ci jotaay bi weesu ñi ngi nekkoon nag di la indil différence bi nga xam ne moo nekk ci diggante baatub alhamd ak baatub almadh ndax baatub alhamd ak madh ñoo bokk même araf yi leen composé kon waxoon nañ la ni la almadh ak hamd dafa bokk ci li leen wuutale mooy almadh kooku dégg nga mën nañ ko sax defal objet loo xamante ne li dundut dañ koy defal lu dundut di ko defal lu dund di ko defal ku dee di ko defal ku dund waa mu ngoog parce que day gis koo xamante bu njëkk da nga daan gis ñoo xam ne sàngara la ñuy tagg wala ñu romb benn dara lu rafet rek ñu tagg ko ila axiri mu ngoog gis nga kon su fekkee ne alhamdulilah nag déedéet ki ñu koy defal faaw mu nekk kuy dund kon boo ne alhamdulilah saxalal nga yàlla tabaraka wa taala ak dund mi ngi noonu te loolu dafa bokk ci pas-pas jullit bi ci boppam ñu waxoon itam ni almadh ki nga koy defal mën na am sax musu la rendre benn service waaye nag alhamdulilah ki nga koy defal il faut mu nekk koo xamante ne ki rendre na la service mi ngi noonu waaye mu bokk ba léegi ci ñetteelu mbir ci li nga xamante ne moo wuutale na diggante alhamd ak almadh bokk ci li leen wuutal mooy alhamd faaw day nekk loo xamante ne lii day ànd ak ñaari mbir yi moo di day ànd ak màggal baat la boo xamante ne ki nga koy defal day ànd ak màggal ba pare day ànd ak mbëggeel moo di ne ki nga ko jëmale wane nga ne yow mi kii koo màggal la ci sa xol waaye tam wane nga ne kii koo bëgg la ci sa xol baatu alhamd loolu lay wund loolu lay firi waaye madh nag mën na am sax ci ki nga koy jëmale moom dégg nga kooku kenn caata la ji mu nekk koo respecté mën na am sax nekk koo xamante ne kii bëggoo ko des fois nit di tagg nit fekk ne mi ngi ko bañ ci biir xolam bañ koo xamante ne bi kon loolu mënu nekk alhamd waaw kon madh lee mën na caa am waaye nag alhamd moom mënul am alhamd faaw mu nekk loo xamante ne li dégg nga day génn ci xol ànd ak màggal waaye itam ànd ak itam mbëggeel madh nag loolu kenn sartaali ci loolu mi ngi ne moo tax waa ji ba mu ñëwee daal di ni buur ba ne ko anta aadilun qaasit gaa yi tàcc mu ni déet daf leen ndànk tagguma te dafa maa xas ndax aadil bi mu wax li mu ci jub mooy ku jeng qaasit itam mooy ku jeng waaw mi ngi noonu gis nga kon tey ñuy ñëw yokkalaat la ci ba léegi kon gis nañu loolu lenn rek ci mbir yi nga xamante ne différencier na entre tàqale na diggante almadh ak alhamd kon léegi gis nga lenn rek ci li nga xamante ne moo tax borom bi tànn la baatu alhamd boobu te tànn lu la almadh mi ngi noonu nit ki nag mën na ne waaw baatu ashukru kat pourtant moom mook alhamd ñoo bokk lu ñuy firi ci wolof kat parce que alhamd li muy firi mooy sant ashukru itam sant kon lu tax borom bi bàyyi fa ashukru itam jël alhamd ni déedéet ñaar yooyu itam am na lu leen wuutale ndax mën na am ci firin mi ci wolof benn la waaye nag ci arab moom déedéet du benn am na ay mbir yu ndaw yoo xam moo leen teqale ashukru bu ñu ko waxee dégg nga kooku dañ koy defal nit da koy yelloo yàlla yelloo ko ashukru yàlla ak jaamam ñoo ko bokk dañ koy defal yàlla yelloo na ko jaam bi yelloo na bu dee alhamdu nag lillah rek yàlla kese ko yelloo moom bu dee alhamd yàlla kese ko yelloo moom waaye itam ba léegi bokk na ci li leen wuutale ba léegi mooy alhamd dañ koy def ci nit ki bu amee lu neex ak bu amee lu naqari
bu la lu neex ñëwalee nga ne alhamdulillahi alladi bi ni'mati tatimmu salihat bu la lu naqar ñëwalee nga ne itam alhamdulillah ala kulli xaal waaw mi ngi noonu waaye shukr nag moom itam kenn du ko def lu dul ginnaaw neex-neex rek waaw shukr moom kenn du ko def ginnaaw lu dul neex-neex kon shukr ci ginnaaw neex-neex lay ñëw alhamd day ñëw ci ginnaaw neex-neex ak ginnaaw naqari bu fekkee ni dégg nga shukr la kooku yàlla yelloo na ko jàmm bi itam yelloo na ko bu fekkee alhamdulilah nag dégg nga yàlla dong mooy ki nga xamante ne kii moom moo ko yelloo kon gis nga lii leen la ci maanaa yi nga xamante ne yi dégg nga moo wuutale diggante alhamd ak ashukr waaw mi ngi noonu donte nag ci olof ñoo bokk lu ñu firi waaye nag ci arab moom déedéet am na ay sew-sew yu leen tàqatle ci biir kon sew-sew yooyu leen tàqale mooy mbir yi ma la wax léegi ashukr dégg nga yàlla yelloo na ko jàmm bi yelloo na ko alhamd yàlla kese ko yelloo ashukr de ci ginnaaw neex-neex kese lañ koy def alhamdu dañ koy def ci ginnaaw neex-neex di ko def ci ginnaaw naqari kon nag lii mooy li nga xamante moo tax yàlla tànn baatub ashukr ndax boo ëndoon baatub shukr kon da ngay wane ne yàlla moom kon daa yelloo ak cant rek ci ginnaaw neex-neex waaye ci ginnaaw naqari boo xam teg na ko ci kaw jàmm bi yàlla yelloowul cant kon su booba maanaa mi du mate kon tegal foofu si baaraam insha allah ba beneen jotaay ba la di ñëw nag dégg nga ñu continuer ak yow insha allah ci suratul fatiha bi nga xam ci leen ne di la ko leeralal ngir boo taxawee di julli ngay gën a sentir maanaa yi ci boppam mi ngi noonu kon nag wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa sallim ila liqain axar insha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh